يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد رسول كريم بين تنازل kon nun ñëpp nu bokk déglu sëriñ bi tey nag da ngeen ma baal li ma daan def ma leb ko ba déwén yàlla na nu ko fekke guddi na te waxi sëriñ bee gën fuuf samay wax te nit ñi bëgg nañoo siyaare bëgg a ñibbi sëñ Cheikh Amar leeral na sëñ Cheikhouna leeral na sëriñ Modou Seck leeral na Mbàkke loo naalalu sëriñ Touba yàlla na ko mottali yàlla na la fi yàlla yàggal te may la wér ci barkeb Cheikhul Khadim kon ñun ñëpp nu bëgg lu déglu le président fondateur de l'université Cheikh Ahmadou Bamba Serigne Mamadou Mbacké ibn Cheikh Mouhamadou Moutada rasuluna muhammadu salalay samadu masala min yuhmadu wusifa bil mufaddili rasuluna muhammadu salalay samadu masala min yuhmadu usifa bil mufaddili najaytu rabbi al karim bi kutubin ليس تري أنوارها وليان أحمد خير سفادي الله رب العالمين صلى على الهادي الأمين في الملأ المكملين عن روحنا وجسدي بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام mbokk yi jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen sant di leen masawu ni ñu koy waxee waxtu bu nekk di am mbégte sant yàlla yëpp ci bokkaat ak yéen jotaay bii nga xam ne mooy bés bii te le 12 juin di bisu boo xam ne bisu lislaam la bisu diine la bisu sëñ Tuubaa la te ngeen nekk ci di ko saytu ñoo ngi yoon yàlla defal leen ci lépp lu ngeen bëgg ci bés bi alxuraan moo na wax wa tilka ayyaam nudaawiluhaa bayna naas kenn xamul lan la ci jublu lu ne na koy moo xam na mu koy doxale kon na bokk ci tey képp ku fi ñëw rek yàlla fay sa aajo ñu tàmbalee nuyoo bi ci sëñ Cheikhouna ni ma koy waxee rek la du bokk gi la kooku benn affaire la dañ ko fee fekk kon jëf ji rek la ak yéen kon ñu ngi koy tàmbalee ci moom di ko nuyu di ko ñaanal yàlla sàmm ko yàlla may ko wér mu jotti leen ñu nooyo bi tamit ñëpp nag tàmbalee ko ci sëñ Cheikh Lo mi doon wax ci tur sëñ Cheikh Kandji wante sëñ Dame Lay ak mboolem ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi jóge ci yenn gox-goxaan yi di sant bu baax it Modou Seck ndax ñun ñooy wax loolu ni ko sëñ Cheikhouna di waxe ñun duñu publicité maanaam di wane rek di wane loolu lii ak lii loolu am na lu ko man looy jaay wala loo xam ne ñaare li ñu koy def sax ci li ñuy jaay ñaare du bokk qualité yi dëgg-dëgg lu lépp nag waaye nag wax nit ki nga xam ne day xam loolu bu ñëwee xamal boppam nga xam ne doo ko jërul sax nga def ko leeral loolu rek lañ ko waxee te léeg-léeg nit dégg na dem ba dañuy wax ne léeg-léeg ay caaxaan dana dem ba gën a niru dëgg ndax nañ koy wonee lay doon
ko defee nag yow la ngay def te yàlla rek tax nga di ko def nekk ci rek noonu lañ ko gisee kon loolu it baax na ci xamal sa bopp. kon ñi ngi nuyu ñëpp di seen bokk yi fi nekk di nuyu soxna yi tamit di am mbégte ci ni ma ko waxee ci dellusi fii ci bés bi le 12 juin wax nga ko léegi ñaar fukki at ak ñaar yoo xam ne mën naa wax ne sunu ordre de mission fii lañ ko jote maanaam digal loo xam ne dañ la ko digal dafa mel na bind ko bàyyi fa booba ba tey it nag jàpp nañ ne ci loola rek lañuy dox lañ jéem sàpp wuñ ko woon nag ndax defe naa bu ngeen fàttalikoo ba ma ñëwee ba ubbi ko ndax sëñ bi dafa ñëwoon xaw a sonn ne moom day dem man ñëwaguma woon sax ndax liñ daan indi mooy suñ defee 8 juin bi cérémonie bañ daan def ca mairie ba loolu moo ñu daan yëkkati ñaare la 7 laa daan ñëw buñ ko defee ca suba sa le 9 ma dellu moo tax dama daan yéex a ñëw léeg-léeg sëñ bi moo neen laaj ndax ñëw naa moo xam bañ ñëwee ca la ne nañ dafa bëggoon a ñëw fii defe naa sëñ Cheikh naa xam ne lépp dañ koy répété rek ndax bëgg xam suñu motivé suñuy ñëw bañ ñëwee mu ne nañ ñëw fii ubbi kër gi kon loolu mission la boo xam ne mooy liñ ci dugal duggewuñ ci sëñ Moutala la duggewuñ ci leen duggewuñ ci nangam duggewuñ ci ndax li may wax rek toujours la lépp loo xam ne yaa ko lijjantil sa bopp bañ digal la ko wala nga ñu wax nga àggale wala tàmbaleegul nga tàmbale ñu dugg ca bu boobaa loolu ca fekk rek xamal ne mën naa nekk waaye lu ñu la waxal seen bopp te wu sàpp woo ko wutoo ko bu boobaa lu baax rek lay doon te yàlla rek lay jógee loolu moo tax daw ñu soññi ci dara daw ñu dugg ci luñ loo xam ne suñu yoon nekku ci kon ñëw gi fii loolu la biñ fi ñëwee tamit ni ngeen ko waxee la kër gi ñu ngi nuyu bu baax kër yi ñi nga xam ne ni nga ko waxee sànq dañuy gêné wu sax di tudd kër gi fële la nangam la ndax loolu dalee na dafa taxut a jóg sëñ Tuubaa taxut a jóg mbir mi jëf la ña fi nekkoon nit loolu taxu leen a jóg amuñu woon problème mu fee la bokk léegi lañ ci dugal lu ne rek léegi sax sëriñ sax dana nekk sama nag te lu garaaw a ngoog sëñ Tuubaa mooy sëriñ moo jëf moom itam dafa topp yonte bi sallallahu alayhi wa sallam yonte bi itam yàlla di ko digal yëpp yu guddul loolu moo tax ñu ñëw biñ ñëwee mu wax leen ko wax ngeen histoire bi ni mu demee ak fam tàmbalee ni ko sëñ Cheikh naa wax ak yéen ñi fi nekk mu bette lool ci jamono yoo xam ne yombul woon def naa ne wax ngeen ci yu bari wane na sax ba mu ko njëkkee wax sax ñi nga xam ne xëy na du dara waaye jàpp nañ ne loolu mënul nekk jàppoon nañ ne ay kër ak yooyu sax du xalaat di ko tudd te loolu sax du fii rek ndax Amérique la gënoon a jafe Amérique ren la ci defe naa fanweeri at ak lu topp kon ak dogu ak pas-pas ak gëm loolu mooy yëpp yóbbu nit ci kanam bu fekkee gëm-gëm a tax nga ci moo ko lal kon bu mu ñëwee ñu wax ñu loolu ñu ñëw man booba laa ca pare woon def naa ndax xalaatuma woon ne du ko fekkaat xalaatuma woon loolu du moo tax ba ma fiy jóge man leen bu déwén nekk jàmm moom mu ko wax de ma ñëw def naa ko bu ëllëgee ba fi yabalee Ablaye Mbaye sax ngeen yéen li leen tax a jóg du man du Ablaye Mbaye du keneen seen xam ngeen li ngeen tax a jóg kon ñëw gi teewe gi xëy na leneen mën naa tudd lu ko neex mën na koo tudd waaye yéen li ngeen di def moom la ko lal yéen xam ngeen ko bu baax muy yàlla ak sëñ Tuubaa yonent bi sëñ Tuubaa loolu moo tax yàlla def mu dem ba mu demee itam jàpp ma woon ne day loo xam ne rek dama cee day lu ñu war a kii ndax loolu dafa mat di leeral yëf yi du ndono diine ak liggéeyu yàlla ak liggéeyu sëñ Tuubaa ak yooyu damay wax toujours ma wax ci loo xam ne dama koy wax léeg-léeg mu niru loo te dëgg la sëñ Tuubaa li mu am yàllaa ko may jëlewoo ko ci ndey jëlewoo ko ci bàyyi firnde ji mooy ay bokkam
sëñ bi mënoon nekk bokk ak nit bàyyi Mamadou Anta Sali muy maam Thierno ñoom sëñ Afi ñoom sëñ Massamba nang nit ñooñu yéen a bokk lépp te kenn gënu leen ndey parce que ay yaay jur lañ yor xam ngeen ne soxna Jaara li ko fa indi xam ngeen ne dafa xëy na waxewu moo ko lu déedéet dama bëgg ñu xam ne yëf yi du noonu ñooñu bu doon ak bokk duñ ko topp lépp qualité yëpp ngi woon ci ñoom kon jëf la ak gis yàlla foo xam ne xëy na ñoom lañ ci am doyu leen ci ñu ñëwit mu jàpp nangu ko ndax am na na xam ne bu leen demee woon bu doon ay partisan wala nga xam na kon bu boobaa mën naa am sax loolu dana am nu mu ko doxale waaye dafa ñëw nekk ci loo xam ne ñoom kenn ku nekk jàpp nga ne la nga am ci sa borom doyu la te loolu it moom la nit yàlla yi di def nit yàlla yi du dugg ci du xóot waaw du xóot ci mbirum yàlla te fekk buñ ko ca xóotalee sax bu ko ca xóotalee sax du nangoo xóotal ci boppam moom kon mu mel ne kon loolu moo indi lépp kon bi ñu fi ñëwee loolu moo ñu ci dugal ñu tàmbali moo tax at mu njëkk ma xawoon naa jafe lool ndax dañoo defoon ne rek maam Mor naan maam sëñ Mutula dafa yëfi boppam la gàdd am na sax ñu ci doxal lu garaaw sax loo xam ne doy ba am na ñuy demoon ne sëñ Mutula ay kër yi muy wut ak bitti bi maanaam da ko def ci turam ma ne leen ne moom bu alal boo ko ci defee lan mooy problème bi doomu sëñ Tuubaa la comme tout le monde dëgg la te moo ci def alal mi xalaatuloo man mii nga xam ne man sax laa wax man ngeen dem xool li ñu réalisé kër sax def naa ñaar laa jam ko ma ñett yi samay njaboot dëgg ndegam man mii kese nga xam ne maa gis ne àdduna am na loo xam ne jaru ko fi luy des lay doon xool ci yéen ñii moo tax li ma fi indi yàlla mi benn xam ne la ma koy xalaate sax lu xóot la ndax li leen fi indi ak li ngeen di def man moo ma gënal ay milliards moo tax li ñuy wax ni di ay kii man du ma ci dugg xam naa li ngeen def ak résultat bi ngeen ci am ak ki leen koy defloo te yéen a ko mën def loolu moo tax bi ñu wax loolu am ñu koy wax di ci sonn ba ma yëgee loolu laa wax sama comme man tamit pour man aw moom loolu li nekk ci man rek te du ma wax ngir gaaruwaale nit du ma wax ngir xas nit du xalaatuma ko sax sama yoon nekkul ci loolu waaye bu ma gisee lu ma war a wax danaa ca wax la ma man ci laa waxee woon ci daje bu jamono booba ne lan mooy problème bi yéen sëñ Touba ngeen di liggéey leen ma sàmm liggéey ma sëñ Touba ma liggéey kon bu ne woon defal leen ma ay kër lan mooy problème bi jël yëfam def ca mais xalaatul loolu lii la xalaatoon est-ce que fii këram turam kenn ngi ci tey bu fekkoon da ne lii amul fu ngeen nu ngeen di def dana metti lool waaye gisuñu nag nin ci war a bokke nun ñi nga xam ne tey waroon na lu ñuy def fii nu yëkkate suñu alal bokk ci bu da ñaari dërëm sax ngir xam ne loolu ñun ñëpp la war sawaruñ ci sax duñ ko sax dañuy def ne sëñ Murtala la lu ne def nañ ko fii damay wax ne xam naa ba xam lu ma bëggut a xam bi sëñ Murtala demee waaye yàlla xam na ne dara mosunoo yëngal ci loolu ndax lu ñuy def lu nekk yàlla rekk la kon te li ci am solo mooy li ma moo tax samay wax naan ñun du dugg ci laaj du loolu waxuma ko parce que damay gaar déedéet du sama problème ñun la ñuy def xam nañ ko bu baax waaye li ngeen di def bañ ko xamoon dëgg ak résultat yi ngeen am te yéen a ko def sëñ Murtala kenn deful sëñ Touba ko deful ak ordre de mission sëñ Touba yonent bi yàlla kon yëpp il faut que lu def kon ñoom la ñuy def rus nañu di def dara pour seen njariñ wala seen intérêt ndax xam nañu lii ngeen am fu ne ñu am kër loolu mais bu amul woon nu muy demee waaye nag lépp yéen nag li yéen du jaay de yéen la parce que tamit militaire kiy jiite ki mën naa nekk jiite waaye nag ki indi résultat bi moom mooy soldat yi
am na noo xam ne su ngeen demeewul woon noonu gëm ko kii du dem noonu ndax tamit bu ngeen fii dëkk ni ma ko waxee sànq rek bokk leen ñu bari bokkuñu fuñ jëm xamante wuñu fi lañ xamante lu leen dajale bokk bëgg-bëgg bi kenn ku ne ëpp ci sa morom yéene wax naa ne am na ñoo xam ne sax seen kër dépense bu matul te koo ci laajoon ne ko indi loo xam lay génn dam na doon joxe dépense sax jox la moo tax may wax ne nañ bàyyi torturer nit ñi nit koo xam ne boo ko laajul mu jox la ne gor du ko laaj yéen ci seen biir nag sañ ngeen def seen biir la ngeen di xalaatee di ngeen di taxawal kooku amuñu ci jafe-jafe gor du def loolu kon li ngeen def xam ngeen ko ndax lu ci teg yi ak lu mën a rëy yéen yàqalu leen seen programme nga xam da ngeen defe ne loolu da ngeen ko sax limaale ci seen kii kon xam ngeen li ngeen di def te xam ngeen ne mooy liggéey bi ñu ci des nag loolu mooy tax may wax ne boo gisee ñuy wax de duñ dugg ci loolu du doye den du dara léeg-léeg ñu wax ne la nangam di musu mais dañu xam ndax tamit nag am na loo xam ne boo ci duggee bu fekkonte ne saa buñ ñëwee ne leen maa nga fee def naa projet bi ay milliards nangam ku ci am mais dama leen di war def contrat bu ngeen yee mën leen lii laa def de. dëgg la parce que tamit di auditer di xool mais looloo tax ma ragal loolu la ñuy def ñoo ko seetal suñu bopp di ko mën luñ ci def pare nañ ci bu leen neexee ngeen ñëw xool ko waaye kenn du xëcc sama bopp nag sama kii ne man li ma la joxoon te pourtant loolu am ngeen ci droit waaye seet toppatoowu leen bu leen ko sax toppatoo yooyu am na fu ngeen def jeex na pare ngeen la ca def nag du seen rôle yéen waaye nag àddina dafay dox lii ngeen man di mag sam ci lii mais suñuy sëtaat ak sëtaat ndax danañ def loolu tey dafa mat di bàyyi xel ndax nag lii ngeen def nii ñun liñ ko li ñoom ñi de wax na sukk ci say ndàngam si xel yi loolu moo nekk parce que nit ki ñun man yéen nu ëpp na yëpp sax yéen du ko nit koo xam ne moo la gën ci bu fekkee jàmmu yàlla la gën woo ko lépp daal mën naa ko wax jërul lim lépp mën naa wax ne moo la ko ëppale ba noppi wëlbati ko fàtte boppam mën a sëgg ci suuf toog mais kooku boo jàppee na loolu ay caaxaan la wala danga yaa ne mérito mais kooku doo nit bu dee jël alalam di la ko jox te lam soxlaam sax mënu koo faj bu dee def loolu nga defe na loola kooku da nga wérul moo tax loolu rek la di ko leeral baax na ci ñun lañuy def dañ ko wutal ay jumtukaay ndax luy continuer la lu war a wéy la ba faaw ba suñuy sëtaat ba doon fi fekk wala bu ñu fi nekkee si toog dutuñu ko mën bu fekkee loolu da nga koo aj ci loo xam ne tegoo ko ci yoon boo xam ne waaye loolu ku koy def mooy ka bëgg loolu continuer mais bu fekkee fu mu yem bu yem fa kooku du ci sori kon ñun loolu lañ leen di nawe wuñ leen wax wuñ leen xam nañu bu baax moo tax damay wax toujours di ko répéter du ma dugg ci yenn yi ndax xam naa bu baax ni may gisee ak ni may xalaate mu mel ne kon liggéey bi dama ciy wax rek la tey gis nañ maire bi ci suba ni gis na ma sekk wan na ma këyit yi sëñ bi wax na ko wax ngeen ko loolu laa ne nañ ci ndax daf maa wax ne dëkkukaay jafe na ma ne ko dëkkukaay ni ñaar kii kër ak ñett xaw ma ngeen am ko ci réew mi organiser leen ko def fa ay logement ak cité bu ngeen ko defee fii àll bi wax naa ko su ma sekk wax nañ ci ak maire danañ fa dem discuter yëpp xëy na fii du dëkkukaay waaye état lu ne mën na ko def nañ leen fi wut nañ leen fi may fu ngeen def ay maire bi dugg ci bu ko neexee sax mun tabax fi ay logement moom itam ñi dëkk ci gox bépp comme nekk nga am sa appartement bu lu mu sori boo xëyee ñëw dootoo ci sonn ci loolu parce que dëkkukaay dafay gën a jafe ci àdduna du fii rek boo demee Dakar boo demee Touba foo ci dem parce que nit ñi mooy gën a yokk yàlla nag moo xam moo tax mu naan bis bu ko ci bis buy dem bu bëggee yëf yi jeex benn tuuti lay wax rek mu jeex waaye ba booba nag nit mën naa am muy yokkute ndax noonu la ko bëggee waaye kon day yokk nag suuf si moom benn la ndax àdduna bi ni mu tëra nii ndox bi moo ëpp suuf si te liñ ci dëkkee moo gën a néew kon àdduna noonu lay demee dëkkukaay day gën di jafe
nit ñi fii dañuy gën a yokku jamono am na boo xam ne boo fi ñëwee ba bëggee kër day yomb mais bu fekkente ne junnee fi nekkoon léegi fukki junni wala téeméeri junni nekk fi mais kooku du yomb. nañ jël kër yi fexe nañ ko organiser teg ko ci cadre bu wër nag cadre juridique ba loo xam ne day dëppoo ak yoon. duñ ne nii lañ koy tuddee duñ ne gis leen niti yoon yi ñu leen état dañoo bëgg suñu barab yi ñu am ñu def ci ay logement yoo xam ne bu nekk ña fa nekk ak na nga xam ne nan la demee bu ko defee dugalaale ci sax maire yi ni leen jos bu leen neexee sax ngeen tabax fi loo xam ne ñun dañ leen koy bàyyee woon ñoo xam yéen itam ngeen def ay logement ñi dëkk ci gox bépp boo xëyoon tey oto lu mu def 100 kilomètres sax nga dëkk fii moo am sa jàmm di fay lu yem def fi seen lépp te organiser ko nag mu bañ a nekk nag am marché waaw tamit buñ ko defee ba noppi sorxu ji bari it dañu leen daal di ku ne dugg day sot waaw dañu koy organiser te li fi nekk ci ay barab buñ ko organiser lépp a ngi ci lii mooy wax li ñuy wax ni lii ngeen di def ko soxla ñaari dërëm joxe kii ñaari euro di euro sasaate mais da ngeen di am seen budget seen nangam buñ ne nañ nangam lu ngeen mën a am ngeen joxe ko ci mu jeex kenn ku ne la nga am ko su néew nga di ko def sa kër waaye amoon dépense ñu teg la loo xam ne yow xamoo boo koy waxee ji mais kooku torture la jaru ko te nag yéen den mën ngeen a am li ngeen bëgg waaye yëf yi du noonu de sëñ Touba mënta réeroo ak yàlla ndax jaamu yàlla la di jaamu yàlla la lépp loo xam ne boroomam bëgg na ko da ko jay fekk yàlla nag mën na lu sëñ Touba bëgg mu fekk ko ci waaye ndax sëñ Touba dana bëgg lu yàlla bëggul mënul nekk loolu moo tax may wax firi baat alxuraan boobu wala safa yu'tika rabbuka fatarda yàlla dafa yonent bi ne ko danaa la jox ba na nga ko bëggee ñenn ñiy firi ay alxuraan daan ne waaw yàlla yonent bi nee na ab xeetam day dem àjjana mais yonent bi du bëgg xeetam dem àjjana te yàlla bëgg ko yàlla kenn du ko bërxal kenn du ko sorko Sëñ Tuubaa tamit du bëgg lu yàlla bëgg bu nu dee dimbali nun ñuy ëllëg day fekk yàlla bëgg ko waaye mu ànd ci ak moom waaye yàlla ne ko dama bëgg kii nekk kee dugg fee mu ne ko déedéet du fi amee du ko def kon lii ngeen nekk di def te yàlla rek a tax jaare ko ci moom loolu mooy wax ji ku ci defut nag defe ne dañ lay defal rek nga defe ne yow bokkoo doo def lenn luñ def nga defe ne yow la mais da nga am mbett loolu ñu gis ne kon barab yi nañ ci gën a nosu nañ gën a xool nañ ko organiser na ñëpp daal ñu ko waxee dëkk bi réew mi ñett foo kër nekk nañ ko xool nag nitu yoon xool réew mi maa ngi sant préfet bi sax parce que jox nañu constitution réew mi xam naa danañ ko traduire ñu def ko ci wolof ak yëpp ñu xam ko kenn ku ne xam réew mi nu muy doxee waaw préfet Brescia moo ñu ko jox ñu xam ndax yéen liñ gis ci yéen seenu doxeen rek la waaye ni ñu mesurer mbir bari na ci loo xam ne xëy na mën naa am demewul noonu wante nag diine comportement la seen comportement moo leen sauvé ci lu bari parce que gëm-gëm noonu la gëm-gëm li koy wane du wax ak bu ko génn kon ñu gis ne kon fii ñu toll nii ci jamono loolu baax na ci lool ndax àddina yàlla moo ko doxe noonu waxtu wu ne da xuraan da ngay wax day wax in yasha yudhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ya'ti bi akharin lu ne yàlla da ko su ma neexee ma yóbbu leen yàlla du kaf de kafantu nii di waxantu wax na ko ay yoon su man nag bu ma neexee ma génne leen fi indi fi ñeneen day indi ñeneen ndax ñun dañ fee remplacer ñeneen ñi fi nekkoon ba yàlla di wax aadama ba di ko ba malaayka naan moom ba mu naan indi Jean il fi laa di xalifa ñu di ko wax attaque lu fier man yëf si lu fier waaye su ko dima wala nu sab yoon bi xam ne mu ne leen de indi àll maanaam xam naa lu ngeen xamul loolu lay wax de boobu du tontu loo xam ne mën nga cee jëlee lu leer
kon bu ne dana am bu leen neexee ñeneen ñëw day ñeneen di ñëw c'est que noonu la àddina doon doxee waxtu wu ne day am kenn xamul ñaata at la tàmbalee ak yooyu àllaaxira it moo ne dana ñëw mais ku koy weddi ci la ku dee kay dana bu la neexee te la muy wax ne dana taxaw dana ko def parce que intérêt la ci am yàlla lu muy waxantu ak lu ko ci dugal kon nañu gëm nañu nekk ci lii lu baax def lii ngeen di def du mooy yëf yi di def di liggéey di jaamu yàlla jàpp sa njàmbur koo gis defe na moo la gën loolu mooy ne waaye koo gis defe na yaa ko gën kooku nit du ko def te ñaare sax kookaa lay gën Sëñ Tuubaa wax na ko bu ko defee ñu gën a góorgóorlu gën a ànd nekk benn daayira ihtisaab rek la ak taawuna alal birri wa taqwa loolu lay firi yéen moom ngeen di pratiquer xëy na nag dañuy defe ne moo dajalee sa ñaari dërëm indi joxe ko loolu xëy na ñu ko déggee noonu waaye yéen déggewu leen ko noonu jàppale ne mooy mbir moo xam ne mooy defal yàlla te yàlla rek tax loolu mooy moo ko indi xamoo ne yéen a ko firee taawuna alal birri wa taqwa mais juif yi ñoo njëkk a créé daayira loolu képp ku ko waxal sax nag doo ko gëm ci fa seen forme noonu lañ ko mën a tudde ci ñoom waaye tudde wuñ ko daayira kon yéen taawuna alal birri wa taqwa bi alxuraan wax yéen moom ngeen di pratiquer jëmmi baat bi nag moom noonu nit muy def effort di def istihaad waaye nag dafa am fu mu yem dafa am ñu ko mérito waaye ku jóg wax addis yi ñëw rawate ko moom itam fu nañ waaye jaar fa damay wax ne am na benn addis ka gën a siiw ci addis kat yi yonente bi solo ñeenti at la def ak yonente bi damaa bañ tudd tur bi nag ñu demee fi nga waxati ñeenti at la def ak yonente bi lu ne mu wax ko Omar dafa mujj ne ko bu ma la déggati nga wax ndax wax ji bari na te moo ci gën a bari ay addis yi muy wax xam nga ñoom ñii rek ñoo ko yàq ñooy ñoom sax léegi amatuñ problème ndax léegi nun dafa mel ne liñ daan laaj sax léegi sëriñ see koy laaj amatuñ fuñ jaar léegi Bamba dégg nga buñ ko dee def fañ ko war def amul benn problème bu tax waaye nag laaj ci bopp Sëñ Tuubaa daf ko doon daw surtout koo xam ne boo ko waxee boo ko laajee ba jox la boo ko jox mu jox Sëñ Tuubaa daf ko doon bañ na waytu ani la amudu li ahad siwaaka sar modal yada ya ahad ya rabbi ina ahtatini fa sukur bi man ahta faredan wa sabr orientation yu ne def na ko waaye rek jaaratale benn boo xam ne doo xam sax dégg arab bu baax doo xam waxin nit yàlla parce que mën ngaa dégg arab te doo xam seen waxin ak lañ bëgg a wax kon na ngeen ñu ngi leen di sant bu baax na ngeen gën a bàyyi xel loolu bàyyi leen xel barab yi na ngeen confédération bi ñu sëñ mu baar ak ñoom ak waa Brescia ak ñun ñëpp na ngeen fexe ba lijjanti mbir moom bu fekkee da ngeen di wut ñoo xam ne sax bu bokk ci bu ñu bokkul ci sa daayira nañ ko xool dem ci autorité yi jokkaloo ak ci état bi jàpp ci état Sénégal ñu xool ambassadeur ñu xool ñi fi nekk ñu xool ak jokk ne leen dañ fi am nangam te bëgg nañ ko valoriser ba nga xam ne dana am lu muy firi dañ ci sawar ndax kër moom du mën a yombati mënta noonu kon suuf su mel nii ku ko am te lu julloo teg ko ci yoon nag ba leen dëkkukaay itam dëkkukaay yëpp ba ñuy ñii am ay forêt yi ngeen gis ci biir dëkk yi ak espace yi ñu def espace vert dañ koy réserver fi téeméeri at junni at ñuy ñëwaat ci gannaaw loolu lañ ci jublu loolu lañ jublu ci place yooyu de dañ ko fi def nan pour nit ci dugg ak génn de dañuy bàyyi xel lu ñëwagul si ne kon nag fii nga xam ne yéen lañ yéen a ko moom bu ngeen ci demandé du ne dëkkukaay la sax ne dëkkukaay la bu ngeen ci buñ ko tegaleen mën nañ ko tegal ci yoon ba na ngeen ci bëgg yëpp ngeen ñu def ci ay logement ñu jege fii wut seen logement ak di ko loué maire bi sax bu ngeen leen ci may joxee ne leen yéen looyee def leen ci foo xam ne yéen a koy financé financement bi du doon dara su tënkoo la ngeen ci soxla lépp dañ leen ko defal ba noppi ngeen am loo xam ne nag seen yëf bopp la waaye day fekk nag ngeen organiser te déggoo nag déggoo gi daf ci am solo waaye bu kiy jaaree fee kay wax ka ca des waxit du mën a sotti te ginnaaw bëgg-bëgg yi benn la yaakaar naa ne ñàkk waxtaan rek lay doon
waaye bëgg-bëgg yëpp benn la lu baax rek la soo ngi amee fii am ko fenn dëkk yi dëkk fu ne am la fa nekk ñu seet nañ ko def ñoom gox ba def fa ay dëkkukaay ña gën a sori koo xam ne sax fa nga dëkk ak foofu mën 100 kilomètres sax dëkk am nga mën nga am sol appartement fa ngay liggéey boo liggéeyee ba jox nga ñëw loolu ku ne xam ne loolu moom te loolu fa lay mujj dëkkukaay du mën a am du mën a amati ci dëkk yu mag yi ndax nit ñi la ba noppi ni muy soppeekoo la kon nag yéen am ngeen tawfeex la ngeen am barab yoo xam ne ku ko bëggaat ca kanam tuuti pour nit bëgg ko am ko dina jafe loolu même bu dee waa réew mi sax duñ ko mën a am kon mbirum yàlla la bu mu leen jox kon nag temb leen di leen ci xalaat bu ko defee yéen ñi nga xam ne yéen a def lépp nag buñ demee ba xale yi tuuti yéen di dox ko daw nii ak seeni doom waaw du bokk de te fekk yéen a def lépp nag ba noppi moo tax mas naa dégg ko naan dafa na këru sëñ Touba du wërta nekk mais kooku xamul sëñ Touba këram Touba ban kër mooy nekk kër sëñ Touba ñëpp fa am ñoom ñi sax nañ fay kër sëñ Touba fa mu bëgg kër ak fa mu koy am du foofu dëkk ba nag am na loo fa ne loo xam ne moom moo ko am waaye li ñuy tuddee këru sëñ Touba kay fii ñuy defaroo dëkk fii nga xam ne dëkku jàmbur la diine amul fi nga taxawal fi loo xam ne sa diine fa nga koy defee mais loolu di fa defaree nit mais loolu mooy kër sëñ Touba. bu leen ci kenn mën a dugal ci bu leen kenn mën a naxati am na lu ci baat ba may jàng di alxuraan di ñëw di bër xam ma bër mooy conférence gis naa gis benn waaye du ma ko nettali ndax su ma ko nettali nga xam da ngay taxawaale boo ñëwee dem ci marché Ocass dem taxawaalu ju delsi ba bëri bu wedd kii dee nga dem am na ko daan wax joo xam ne su ma ko nettali woon dara du ko jar te kat benn lafañ la woon dafa teggoon ci côté boobu rek dégg naa nag day fa jékki-jékki ñu wat ko xaw ma dañ ko wat xaw ma dañ ko jékki-jékki nekkatu fa wax ko dafa garaawoon ci yooyu am ay at booba léegi mën na juróom fukki at wala ëpp na ko kon yëf yi yàgg naa jaxasoo li ma bëgg a wax daal mooy ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax soxna yi ñu ngi leen di sant bu baax yéen itam na ngeen nekk ci lii rek waaw wax naa ko waxati ko sëñ Tuubaa moo liggéey yàlla ba mu liggéeyee yàlla jox ko yàlla may ko lu bari yàlla may ko lu loolu du sul wax moom yàllaa ko seq te yàlla ku xam ay mbiram doo ci xóot waaw moom bul dugg ci loo wax joo xam ne ñu sóob laa sóoba sóob ba nga wax loo xamut yàlla kenn du ko ñaaj dañ koy ñaan waaw yow mën nga lii loo wax mu am dañuy wax rek yombewul noonu kon góor-góorlu leen yéen itam nekk fi ci ñi am ay sëriñ nekk ci loolu niñ ko waxe sànq ngeen téye leen ñoom it ñu téye leen ñi ko ci yàlla joxutit ñu xam seen bopp jigéen kenn du ko yeb ay valeur la yoo xam ne kenn waru ko yeb ndax yàlla moo ko teral bu leen dugg ci matériel képp kum booleeg dara alal jumtukaay la rek wante du jëmukaay lépp loo xam ne loolaa la booleeg loola da ngeen tàqale ko bu du rafet kon ku ci am sëriñ la ngay liggéeyee ko su néew liggéey ko mu bàyyi la nga di ko def moom tamit mu nekk ca lam nekk waaye nag damay wax ne itam nag dama doon wax daaw rek waaw kuy nëbbutu ak kuy luñutu seen diggante du mën a sotti kenn ku ne day doyloo moroom te xam la muy def su loolu amee rek jàmm rek mooy am fii ñu toog gone yi tamit ngeen góorgóorlu bu baax seen problème mooy samay waajur lay liggéeyal loolu baax na loolu ndax yàlla moo digle loolu ñu fonk ay waajur ci lu yoon ci lu tege ci yoon waaye nag ñoom itam nañ leen yërëm bañ leen a bundoxataal boo ñëwee fii boo fa amee ñaari fan sax ñu tàmbali la xam naa yow da ngaa liggéeyu mbaa danga faa nekk di fo te yombul fii yombul li nga fi am mun laa kii lu bari bu ko defee ñooñu itam lu ngeen di def ngeen def ko rek te ak dal ak tey kon soxna yi yéen itam yàlla na leen yàlla sàmm bu baax sàmm leen njaboot gi xale yi tamit ñu di leen dimbale ñuy
leen yar di leen jàngal ndax baax na ci waaw baax na ci mooy tax ëllëg lii ngeen fi ji am ñu ko mën a saytu waa ñooñu loolu mooy pépinière bi nga xam ne moo leen mën a saytul lii nga xam ne kenn du warut a yàqu te du yàqu sax waaye tasaaroo nag day xaw niroog tas dafa niroog tasaaroo wante bokkuñu na yéen wolof yu xam war ngeen a ñaari baat yooyu dina ko mën a tas moom mbir mi du ko def ndax yàlla moo ko jox yëpp sëñ suba muy liggéeyam mais tasaaroo nag fu ne dara ne fa moom kooku moom sëñ bi googu dugg ci boobu de gestion boobu suñ bopp la ne lor rek bu ñu tasaaroo rek dootuñu am wala tanaazaw fa tafshalu wa tadhhaba riihukum baaxul kon nag jërë ngeen jëf baal ñu suñ bi ñu ngi leen di gërëm daal ñu ngi leen di jërëm yàlla na fi yàlla def jàmm yàlla nañu ko fekkewaat yàlla nañu ko fekkewaat ba saa bu ne rek buñ dikkee fekk fii moo tax suñ dikkee ñu fekk fii loolu moom yéen a ko def nag yéen a ko def ñun dañoo ñëw te fañ nekkit lañ fay def léppit jàpp ne ne ñoo yéen lañ koy defal ndax yëf yi noonu la de lu ñuy kii kon nag jërë ngeen jëf sëñ ñu ngi gërëm ñëpp képp ku fi ñëw rek yàlla faj sa aajo ci defal leen jàpp ne lépp ci barke waaw ñi fi waa kër diine yi ca deseen ngeen góorgóorlu waaw yéen ñi nekk fii ngeen xam ne yéen a bokk lépp bu leen dugg mukk ci ay détail moo indi lu bare xëy la gëla ku dugg la fee ñun dañuy soxla si yooyu di ko dafa mel ne sax yooyu dañ bëgg a xeew yi en tout cas yi fii xeew na fi moom waaw kii la fee la bokk kii la bokk liñ gis day lool la te bu leen ci dara jógee sëñ Tuubaa ñëpp ko bëgg kenn bañu xanaa xamul boo xamul nag yàlla sax am na ñoo xam ne loolu lañ ciy wax te la nga gis kenn ko bi ñu wax boo xam ne da ngay tiit yow sax day jaxase sa xel kon nag waaye ñëpp bu baax na ñëpp ko bëgg kenn bañu kenn kër yi diine yi kenn bañu ci kër kenn parce que boo ko bañee yàlla ngay bëgg waxanteel la kon nag jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulah. mbooloo bi ñëpp dañuy tàllal sëñ bi ñaan ñu doog a tàmbali di siyaare ñëpp bu ko defee tam am na ñaan goo xam ne butéel la des na ci def ndox mu bari def ko fee bu noppee sëñ Ibrahima yi des koy jox sëñ bi defal nu aw lor dañu bi tàllal bu noppee ci mbooloo mi bu sëñ bi bu ñu tàllalee ba sëriñ bi ñaan noo ko ñaan ku nuyoo ku ne na daal di jàll may moromam nii nag la ñuy génne fii ginnaaw bàyyi daal fi la ñuy jógee nga nuyoo génne nii ñu ñaan ngir yàlla ku nuyoo rek nga def mbooloo lépp mën a nuyoo sëñ bi dana ñaan ngeen di gerte ne la ñu may suñu mbokk moomu aadama yi ñu nuyoo nee nañuy duggee fii ci sama yoon ne ñëpp tàllal sëñ bi bu ñaanee ba pare ñu àgg suuf ñii dañuy duggee génne ñii mbooloo mi Modou Seck nee na le 11 ak le 12 juillet consulat bi danañ fi ñëw defal ñëpp ay passeport le 11 ak le 12 juillet fii la sëñ bi ne ñëpp tàllal seen loxo day wax amiin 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 nangu leen ñaan te bàyyi tool yi amiin ndax yàlla la sëriñ Tuubaa teel boppam amiin amiin yàlla lu ko ak bëri bëri amiin amiin yàlla amiin sëriñ Mor Touré jërëjëf sëriñ Gàddi Bousso jërëjëf mag ñu baax ñu ànd ñu jërëjëf amiin amiin ñu ngi remercier presse bi àdd yi tey Chanel Mbaye Niang Maraxi ñoom ñëpp ñu ngi sant amiin Ousmane dëgg ba France amiin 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 sëriñ Siri Mbacke jërëjëf Mbacke amiin amiin yaa rabbal aalamiin amiin Mbacke jërëjëf